Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné. siyaar di leen ñaanal jàmm di wéy di ñaanal ñi nga xam ne seen i bakkan des na ci manifestation bi nga xam ne amoon na niki démb rek ak barki démb di leen ñaanal sunu borom yërëm leen xaaral dina àjjana te woyofal suuf seen kaw mbokk yi nag lii ab xibaar la boo xam ne léegi lañu dab rek muy ab accident bu metti boo xam ne mu ngi am fii ci yoonu Dahra Djolof fi léegi bi 14h52 di jot accident boobu nag auto bu ndaw la waaye nag ba tey li ko daane daal xamaguñ ko xam naa lépp luñ ci amaat ci ay xibaar yu gën a leer rek incha allah dinañ ñëw àgge leen ko waaye daal auto bu ndaw la bi mu daanoo daal ñaar ñoo ci faatu seetlu ko ñaar ñu des sapeur rawaleel na leen waaye daal oto la boo xam ne bu ndaw la xam naa ñoom it képp oto bi moo leen yóbbu ndax accident bi metti gi mu metti waaye daal lépp loo xam ne chauffeur si gën nañ koo mën a moytu ci kaw tali bi rek nañ koy moytu surtout yu waxtu yi ndax 14h jàpp 3h da di waxtu woo xam ne bépp oto bu koy daw ci diggante Dahra Djolof Touba na ngay def ndànk ndax am na ci diggante boo xam ne li fa oto di këpp dafa bari lool te duñ sax daw vitesse ndax am na ci diggante yoo xam ne dafa am ay borom seeni borom dañ fay jégg ci yenn waxtu yooyu ñu fay jégg nag doo ci tombé rek yàlla mën naa dogal ñu wëlbati oto bi loolu nag da ciy am kon nag ñu leen koy moytu lool bu baax ci yenn waxtu yi ñuy moytu daw yenn accès de vitesse yi ñu ci faatu nag ñu leen di ñaanal sunu borom yërëm leen xaaral jëna àjjana waaye di wax ñi nga xam ne ñoo ci jële ay gaañu sunu borom fëgg seen bopp bañ jóg ak jàmm lool xibaar bi nag léegi lañu dab rek xam naa lépp luñ ci amaat ci lu gën a leer incha allah dinañ leen ko jàllale ñu leen di wax di ngeen wéy di abonné waaye di wër di partager di wéy di aimé vidéo yi jaa ngeen jëf ba ci kanam. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné.